nga tooy de yal na yàlla dimbale ñu yaa rabbi yal na yàlla dimbale ñu bi jaay seydina muhammad rawatina ñi nga xam ne ñu ngi tabax na ngeen ko bàyyi xel tabax lu jafeñ la ngeen def ko ngi ñu génn ci biir néegu ñax yi waaw jamono day dox waaw nañ tàmbale nag bàyyi nappali waaw tàmbalee tabax boo bëggee tàmbalee tabax te bëgg tabax ba nga yegg ba daloo ko waaw bindal yaasin ci mim boo yegg nga yaatal ko waaw nga dugal ci yaa qaxaaru waaw daal di wax yàlla yow yàlla tabax laa bëgg waaw am na benn garab bu ñu tuddee waaw yasmin wolof di ko tuddee ndenaat fu ñu ko dafay naat boo ko suulee ci bërëb danga ko tabax ba mu jeex tàkk yàlla na yàlla barkel ko yaa rabbi waaw ndenaat xam nga ndenaat séeréer moom la naan sufar naak séeréer moom la naan sufar naak wolof di ko tuddee ndenaat bambara di ko tuddee fulu ko falaka aka naqadi waaw soose moo ko tuddee balakoora waaw pël di ko tuddee buudeel faro da ngay dagg xob bi wala ngaan xob bi law jëm penku nga dagg ci benn bi law jëm sow nga dagg ci benn bi law jëm ndeyjoor nga dagg ci benn bi law jëm càmmoñ nga dagg ci benn nga dëbb ko ba mu doon sunguf nga jàmm ko saafara soosale la cay ndox nga sangoo ko la dul ndox nga suul ko fa ngay tabax danga ko tabax de moo tax ñu naan sëriñ bi fan lay jëlee daaw ñaata sooro ngeen fi bàyyi daaw ñaata sooro ngeen bàyyi ci dëkk bi juróomi sooro benn ngi nii ci boo jógee Dakar beneen ngi nii boo jógee Kaolack sëñ Murtada Mbàkke yàlla na yàlla taas ci barkeel nee na moom balaa muy kontaan buy dugg dëkk mu njëkk a gis sooro buy génn ci dëkk mu mujj a gis sooro caati xayul xadim yàlla na yàlla fay ko kon mi ngi noonale booy jóge Kaolack njëkk a gis sooro nga soog a dugg ci dëkk boo koy génn nga mujjewaat sooro kon loolu na ngeen ko def yaasin 300 miim la ak juróom-benn miim mooy tolloo qaxaaru mooy yàlla moo jéng lépp moo not lépp nga yaatal mii mi dugal ci qaxaaru yaa qaxaar nga dugal ci qaxaaru def sa tur wax yàlla li nga bëgg ci tabax ba yàlla R+1 laa bëgg yàlla R+2 laa bëgg waaw xam naa suba ndenaat yëpp jeex ci àll bi waaw loolu addiya la na ngeen ko def ngeen tabax kër yi rafet a rafet dugal ci ay jongo buy njegemaare waaw ngeen jaamu yàlla topp farata yi bàyyi bidaa yi yal na yàlla sàmm leen yaay seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw moom yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw ci la génnee waa Màkka ñu ngi wër këram bi bu ñu jógee tuuti rek gis mbàjjo bi mi ngi juuf ñu ne kii muhammad mi ngi ci biir kii muhammad mi ngi ci biir fekk muhammad dem na am ku leen fa fekk ni hey yéen leen bët set leen fii lu ngeen di def fii ñu ne suuc waaw noppiluwaay muhammad la ñuy tëru mu ne muhammad dem man daje naa ak moom génn na bu yàgg gisu leen seen bopp lépp def na ko suuf ku làmb rek nga fekk woggu bopp sa suuf sa kawar bañ dawee dugg ci néeg bi daal di ko saqatoo kañ fa fekk mooy seydina ali allahu akbar kii mooy jàmbaar badar ali waaw kii mooy matin kii mooy karim kii mooy qawi kii mooy sujaa waaw kooku mooy baayu alxasan ak alhusayn sayida sababi ahlil janna ñoom ñooy waaw sang waxambaane waa aljana alxasan bu mag ak alhusayn bu ndaw duñu ay seex def leen nef na ngeen bàyyi xel ci loolu duñu ay seex waaw def leen nef waaw def leen nef de alxasan ak alhusayn waaw seydina ali mooy seen baay moo def njàmbaar googale mooy borom kër fatimata bintu rasul waaw mooy borom kër fatimata bintu rasul yal na yàlla fay imam ali waaw moom ali dañ koo boom waaw boo demee Irak am na ñaari bàmmeel Kuufa ak Najaf waaw boo demee Afghanistan am na dëkk mu ñu tuddee Masharu Sharif foofu nee nañ fa la tëdd waaw nitu yàlla yu bëri dañoo am na tu seen dund ñii am ñaari bàmmeel ñii am ñett bàmmeel waaw loolu am na ci dund nitu yàlla yi yàgg na ñoo sonn bu leen fàtte Seydina Omar bun Xataab dañ ko rey dañ koo boom ci biir jàkka dafa ne allahu akbar mu dóor ko paaka ki ko dóor mooy ilaj
ñu ko tuddee Fayruuz di Abu Lu'lu'a mu daal di ko jàmpaaka waaw ndeysaan mu daal di ne xàng daanu waaw mu jamaale fukki nit ak ñett waaw juróom-ñaar yëpp de am ko sànni mbàjjom daal di ko téye ba mu xam ne dañ koy jàpp mu daal di rey boppam kon Omar dañ koo faat waaw te moo doon ñaareelu xalifa yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon kan mooy mucc waaw Seydina Usmaan waaw moom it dañ koo boom fekk mi ngi jàng alquran waaw jabaram te mooy waaw Naila daal di tëb ne hey bu leen boom sama borom kër waaw ndeysaan ñu gor ay baaraanam mu tuuru ci kaw Usmaan noonu lañ dagg noonu lañ coree baatu Seydina Usmaan waaw Seydina Aliyu tamit muy génn njël di julli ji waaw ganaaru kër ga kanaara yépp daal di kokole kook mu ne dégg naa li ngeen wax waaw dégg naa li ngeen waaye du ma tere may julli ji de ci la dajak Abdurahmaan bun Maljam waaw ci la ko dóore paaka boobale waaw mu ne may leen ma meew waaw ba mu ko naanee rek deret bi daay dagg waaw weex-weexu meew ba daal di ko topp Seydina Omar mi ngi tëdd ci di Seydina Muhammad moom ak Abubakar waaye Seydina Usmaan mi ngi tëdd Baqiya waaw Seydina Aliyu nag mooy borom ñett bàmmeel yooyu boo demee Iraq ñu ne Najaf la nekk waaw boo demee waaw Kuufa ñu ne fa la nekk boo demee réew mu ñu tuddee Afghanistan dëkk mu ñu tuddee Masharu Sharif ñu ne fa la tëdd de waaw kon bu leen yàlla dénkee ku baax na ngeen ko toppatoo na ngeen ko bëgg waaw na ngeen ko topp na ngeen ko bëgg na ngeen ko sàmm gannaaw sàmmab yàlla waaw Samori Touré dañ ko rey Cerno Alpha Yaya waaw dañ ko rey ci Porocen mooy Kabbala ñu ko di Nouadhibou waaw Kelefa Sané dañ ko rey Omarul Muxtaar buum lañ def ci baat bi daal def ko acceli bi mu dee waaw ñu baax ñëpp waaw ñu bari ci ñoom fii la jaar waaw dañ leen a assassiné na ngeen bàyyi xel ci loolu bu baax a baax waaw diina gi yombul de déedéet diina gi yombul de diina gi lu jafeñ la waaw am na doomu sëriñ si balaa may wéy am na dénkaane bu ma leen bëggoon a jox gudd wax bi moo tax ma dagg ko mooy muy samay doom di doomu yeneen nañu góorgóorlu topp li fi maam yi bàyyi woon li ngeen di tuddee dóor marto bàyyi leen ko wul leen alal gu lew gént naa la ay jinne di la wonn waaw boo ko mënoon waaw doo ko gént sa bopp ngay gént waaw di wax ay naxasaale rek di dem ci réew arab yi am na réew yoo xam ne bu njëkk boo ne Sénégal nga dañ lay yëkkati ci kaw waaye tey boo ne Sénégal nga dañ lay felak da ngay gàccew waaw wut ay passeport diplomatique ay passeport service wut ay plan juma lay tabax jàkka lay defar orphelinat damay gas satadoo damay gas ay teen ñëw daal di fus-fusal tuuti rek jàkk boo xam ne bu ci fukki nit duggee mu fees bu leen def loolu alal googu da ngeen koy mujj a fajoo na ngeen topp li fi bàyyoon ak maam yi li ngeen gis nii xëyul sotti de déedéet waaw tey ku gis mbooloo mi ak fi ma toog ne ngan dungaaral ci kaw da nga fa ne sëñ bi ci bànneex la judd ci bànneex la yaroo ba fii mu toll déedéet démb ganaar sax aw ma ko woon démb sareti maam sax aw ma ko woon dama doon dox fii ba Kaolack waaw dinaa doon toog sondel bu ma taal sax du ma ko am waaw loolu xew na sama dund gi waaw dama doon jàngale ci biir mbaar bu ma siggee gattax yi dóor sama bopp waaw te booba lii ma jàng naa ko de diplôme yi ma yore boobu maa ngi ko yore ci cosmologie ci cosmographie ci lugal arabia waaw ci droit waaye gisuma loolu sama ndigal bàyyi rek laa gisoon toog ci wetam mu ne ma toogal sama wet bul dem fenn ëllëg aajo buy faj yaa koy faj sa téeméeri morom lu ñuy tële mu daal ma giñal mu ne wallahi da nga ko def alhamdulilah bu ma ko deful yi tàmbali na fu muy jëlee waaw ñaanu baay fu muy jëlee ñaanu ndey rek ndax